Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh man la Ousmane Dramé bu le réveil des consciences ngeen djéggal nak ci tiolin wi parce que fi dafa sedd trop New York dafa sedd tay trop ba par ñu delu nek ci ab liggéey Sénégal nak da na ñor ba à chaque fois bu féké am lu yëc ci suñu yaram rek dañ ko dal indi ci pench mi tassaré ko ko kenn ku ne man ci jot ndax du ñak kenn ci yeen for cadeau yi am ci yeneen yi xalat yo xamné nous sommes dara ma dalal xel yi waye dana mëna ubbi ay bop yu bari dama bëgg jël ci rek ci la politique de mensonge bi nga xamné mo nek Sénégal ay fenn dafa yag ci réew mom réew mi dañ ko samp ci ay fenn boy xol histoire du Sénégal les vrais zéros du Sénégal sont inconnus par nos enfants ana liko waral manam ay taplé ak fenn ay fenn dafa nek lo xamne danaka bâtiment la bo xamne amut fondement da nga jël rek sey bri tambalé tek motax ni Sénégal togué amul ndeugur lu kay motax tay bo démé ci école bi du yag mukk ban difa jangal histoire du Sénégal ndax lu ci bari dang ko sol ci bop xalé mu dik bayam dindiko lu ci bari motax té tuba bi bëggul ñu xam suñu bop nit mënta seen fam jëm seenu fam jëm té fim joggé xamuko fim bayiko xamugo da nga xam fi nga bayiko do ra nat seub nak man yoxantou ko seenu fa nga jëm té lolu mën ta né ñi nga xam nañu infiltrer politique yi non les politiciens seen lepp ci ay fenn lañ ko tek nga dem ci ab serign bo xam day jabar ab jabar la lum la day fenn li yalla nar suba la lay wax ak dina ko netali te waxul deug day fenn dañ no yar ci ay fenn ay fan da nga gis sax kilifa diine gu mat sax ñu top ko ngir bayam waye lamuy wax amul len lu ko ci dara du ci deug bakkanam do top ak biram ak tuboyam bu mbokante waxal deug lolo fi ne geewal itam amna ci geewal yo xamne danaka ñu yak histoire du Sénégal geewal dafa am solo geewal ci une société ko c'est des historiens ay nit len ño xamne ño delu ci culture ño delu ci aada bi waye ñom dañ ko jël ci bari dañ ko jël ku melni mbay peex mi da ngay waru amna lo xamne ak julit sax ci bopam da dem wuru ko def Souleymane Ndene Ndiaye gis ngeen ko lim fi wax ñom ñepp ben par ben ba ci Ousmane Ngom Macky Sall fi la taxaw ne ñaari mandat xum ben anam mi ngi bëgg fukki mandat ak juroom dama ne lepp ay fenn la ay fenn bu fekke ne dañ ca tok da melne nga bëgg julli tok ci jatt po bi mus mëno fexé ba do xassaw te li nga julli dara du ci dem surtout bang ko tayé yaay dé motax amna ben politique bo xamné aussi ak ku mëna jël réew mi ku mëna jël réew mi ni nga mëna jubanté bop yi ñoñu yoon atina len ils ont commis des crimes de société des crimes de mensonge des mythomanes yo xamné bu ndëgë ni mi ngi jaxass réew mi Sénégal titeru waaw Sénégal sa salaire xaw mat sa kër il faut nga won wa ko ñu leen mangé ak mom sama kër man na sama ndugu man na yu ñak fayda yoyu ko xamne mo engrainer la société sénégalaise qui a mené cette dégradation sociale au niveau de notre pays dama ne kenn mënu ci jog kudul une réforme totale à l'éducation nationale kenn mënu ci jog dudul ñu fexé créer un autre type de sénégalais parce que sénégalais là est pourri bo mané fenn doom au fit bo mané fenn d'abord da nga ñëmé mbolo mais c'est cadeau sax dang koy préparer bam leer nga dur ko indi ci mbolo mo pour nax len li mbay pex wax xol len mbay pex tay ku mo ne won rek lim wax ci xolam li mbay pex wax xol Souleymane Ndene Ndiaye lim wax xol barki demb rek barki demb la la wax repsi bi ñu nan irim cheikh irim top na ba tay sonko pour bok ci bureau politique top na sonko ba tay pour bok ci les cadres de passif top na sonko ba muntu ko jot ana num def dem président de fen ak tapalé batu fen bobu mum le sénégal bëgg sénégal lañu bokk fen boy fen dañ lay déglu boy wax deug dañ lay tekk lolu mo ni ci réew mum motax c'est une société à démolir c'est une société bo xamné bâtiment lu wara dajji sanni tabax benen fondation motax j'appelle aux sénégalais pour une refondation nationale du nit ñi dong dama ne yuri ci bopum bu baxut du yag mukk ba biir yu bax man ci dugg
du yag mukk ba li ngay seenu nga man ci ay jot ak yuur moy kondir doomu adama moy moteuru auto bi nga xamne mo lay yobbu fa nga bëgga dem ba taxna ni nga xamne mo lu ko sampé du deug du yoon da nga gis xom yi na la man dama gënt señ bi dama gënt yalla dama gënt yonent bi dama gënt ni ma jox alquran yoyep ay sanal ak tapulé yo xamne nit wër ko wax gënt jigen gor day gënt sey jigen day gënt di sey bo gënt alquran teyel ko sa bop bo gëmbé gënt yonent bi teyel ko sa bop waye bëgg ñu gën la gëm bëgg ñu na set nga sel nga pour nga mëna dem di fenn ak di tapulé bëgg nax nit ni yoy sénégal dañ ko wara bayyi politiciens pay fenn duñ la wax deug motax cette classe politique dañ leen wara buddi sanni ci Allah ba jël yenen sénégalais yo xamné kenn xamul ñu ci tax wala tilim ma del di soñu nak fop sénégalais nek na ngeen fexé join million men marche na ngeen fexé join opposition wi na ngeen fexé join société bi na ngeen fexé join pour lan pour une défense nationale pour une révolte populaire pour sauver ce Sénégal qui nous est meilleur dans un Sénégal bo xamné mom lañu Yalla may nu mom ko baye ken mom ko mami mak sall mom ko genn kilifa diiné ay wajurum mom yu rew mi rew mi sénégalais ñoko mom et tout un sénégalais est capable d'être président de la république mo rek ro soñu sen doomi ñu gor gor lu jang na ngeen soñu sen doomi ñu am diiné na ngeen song sen doomi ñu respecter sen wajur bo respecter sen wajur bo genné ci mbéd mi do faalé wajuru jambour donc il y a une rééducation totale bon ko ci rew mom defara ben société bo xamné une société nouvelle de même société bo xamné di depo fi aduna bi tollu ten bok lank liñu tubab bi jangal luñ dara dara luñ jangalul li baye lat wax deug la tubab bi dalay jangal lo xamné man na la nax delu jangal lo xamné bu la naxé do ko xam delu jangal leneen lo xamné bu la bëggé nax naxat la waaw lolu ci am lan mbacké wax té lolu mo am té bu ngeen ko xolé xamné deug la té ñëndum jamm ba neug ni ñëndum jamm ba neug ni nuy seug tubabé war mang ko ñor ci réew tubabé ko wott yobbu té ñun amu ñu añé amu ñu réré ni ngeen geej gi ñu yalla jox mu fess del ki jeun ay jeun la la wax dé té mënu ñu fex ba nap ci lu ab yaboy billahi ñoo bon goor lay jox tak tubam am lu muy bañ geej gep nap nañ ko yobbu lu ngeen lek amu leen ko té geej gi bu fi nekké bam amé bobo danaka mo addu ñu fi waccando wala mu jitt fi aduna yalla defal nako bu yag di nga xaar ba ñew senegal dekk fi jeen yi ak lepp ne tuba bi ton lepp dem ñu taxaw naan damaay ke jox suñu bop waaw te fen yi nga xamne nak mo ne ci nun muy katch yo xamne dañ ko jogale muy katch yo xamne kuy defar ku ne mom ngay def bañ nako ba dañuy neub da nga gis ko xamne day dem fe ne lu wala jëm bari ko jëm gaay demu gaay day fen dakar la jëm day fen manam bo fen da melne da ak ñaan da gis ko xamne day katchi ah xol bi yalla lay nax wala yow mom fa nga lepp fo jëm dul nu muko ndakaru lay jëm am nañu xamne mo ne lay caisse la jëm boy nga karlen lugu wa lepp ay dul ak fen te yan ci yalla musul nit kuy fen bu deeru dem aljan nit kuy fen bu de ci bopam bu day gawa nepp day gawa nepp ci bammelam sax yi dañ koy gawa lek legi ndax ay fen manam ci aw yaram day mel non ngi suuti masi bi sax yi dañ koy bëgg boy dess ñetti fan sax yi lek la ba nga jex tak kan boko honnête te dak xalé geewal yi nga xamné ci bari na ngono jaak ils sont trop intelligents ki nax nit ci ay cadeau ki nax nit mo day woy wén woy rek nga jël nga yon lepp jox ko koku do né intelligent wul kan baye naxanté bi ah te classe mbay pex gi ñu fexé lañu jël ci société bi classe mbay pex gi lañu fexé jël ci société bi wa am nañu xamné le gardien de la constitution président de la république maître nak lolu ci lañ agn ci lañu rer manam un demi siècle bi ci lañuy da agn ci lañuy rer le président de la république le gardien de la constitution yow tabaxo yow jangale wo yow andi wo len lo xamné société man na ci japp lool ñetti cadre yoyu nga agni di ci rer am ci ay building am ci ay kër yu sacc ci ay parcelle jox la kula dakk fen mo la dakk sacc kula dakk fen mo la dakk sacc le voleur est un mythomane nit la ko xam du bu kenn xam limi def motax bu la tago dakar day fen dimu dakaro te awon la jëm wa kon bimu dal non la ma ngi jégal te ñaan jam di ñaan jam bu baax yalla yalla sutural te delo ci xoli te yalla japp lañu ñu am benen sénégalais bu dul bi
un autre de Sénégalais, c'est le Sénégalais naturel. C'est le Sénégalais bo xamné lum la wax deug lay doon té fenn yi nga xamné mo ñu jël rabbé ko diiné ji nañ ko bayyi sa mam bi mi dugg ci asaman sé sa mam kër bi ñu siratal mustaqim ak sa mam bi ko yonenti bi gané sé lool lepp ay fenn la ay fenn la seen bop yi lañ keuf ba ñu rootu ñu ay nit mo tax ñu doon ay ponkal ci suñu kanam yi doom ñuy bëss ay ponkal né noon waaw mbir bi da la suñu problème dal fenn ak deug mo suñu problème fenn ak deug bo wax deug ci rewmu leñu ray la wala ñu bet la gañ la wala ngay topato ñu yakko wala li nga mom ñu jim la lor boy fenn nak di fenn diko sango day mel xop parfum ñeppay daw songu la ngay dul sey dul yo xamne bu demé dir rek ab dir rek ñu seen la nga ne ci leneen lu bukk tok lola dañ ko min ba bo fenné ba fenn ah ban japp la duñ ko topato sax nak day mel mi de mu teud fe ñu ko rombi dem parce que dañ ko tam société bi dafa nang nga fenn ba jaxan ci ëlëk sama accepté wat la ah ko le Ousmane Ngom lim fi wax ci Karim Wade ndiyam tay mom man am and and ak Macky Sall lepp ay fenn Macky Sall fenn ah Aliou Sall fenn ak satch dama ko la dakk fenn mo la dakk satch mo la dakk jaxasse ay nit ci ndol ci ku ñoo la dakk jëw li am ci réew mi xam ngeen ko kon mbay peex mi di nit dara nit la ko on société bi dafa wara fañu gi mo ay hôpital bi faji 24 lañ wara am manam fan département neurologie psychologie wut ño xamné katch yi dañ jox ay dom ñuy nan pour ñu nelaw wa ko ma ngi jéggul té ñaan jamm man la Ousmane Dramé bu le réveil des consciences sun xol képp jeex ci le type sénégalais ñu ñaan yalla mu transformer lu jox ñu benen sénégalais bu di bi fi né ko xamné nan lañ ko ba luñ ko wax deug la nan lañ ko bo xamné boko féré ñëwaat fénat ko bu la jappé dara ay fenn dal ak katch du dara satch ak tapale du dara état bi ci mom li dundé ah kilifa yi mom li ñuy dundé mais dafa triste ci réew mu tal non ku ko wax nak li ma wax deug wër la waye am nañu nakari parce que ay fenn kat lañ ci lañu an ci lañuy rër kon peace and love man Ousmane Dramé bu réveil des consciences jamb kep ngeen dem wacc leen ci mbéd mi wacc leen ci mbéd mi le Sénégal n'a pas besoin d'élection le Sénégal a besoin de soulèvement national fi la adna bi tollu c'est la mondialisation qui oblige cette révolte populaire ah cette mondialisation bi nga xamné mom lañ tek new old order bi nga xamné mom lañ tek pour transformer les peuples du monde pour traverser les peuples du monde lolu mo indi yëngutu bi motax Sénégal n'a pas besoin des élections nous avons besoin d'une révolte populaire Sénégal genn leen ci biti le syndicat nañ genn ci biti les étudiants et tout le monde réclamer un autre Sénégal japp Macky Sall téyé ko mu leer lepp ñu door ko bayyi bu fekk na war nañ ko bayyi bu ñu ko def pandre ñu pandre ko ci stade ñepp fekke ko waaw man la Ousmane Dramé wu réveil des consciences jamb képp lañu am parce que jamb képp lañu sama peace and love peace and love peace and love peace and love jangin jëf